أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جولي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جيني وقتاني لن أي njariñam tey jii mooy اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جوجينك مينغي تدو صلاة السعادة، مانام صلاة تخي. ndax lan؟ ndax limi waral texek adina ak alakhirah. salaatu gi dalay defal yiwu adina ak alakhirah, dalay xiirtal ci lu baax luy sabab ak texe ak làq ngërëmal yàlla. wax nañu ba tey ne salaatu saada muy salaatu googu day dimbale jullit bi, maanaam jullit bi koy faral di def, ci dëgëral relation digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko may kàttanul mën a dékku bépp jafe-jafe boo xam ne dina jànkonte moom. maanaam jullit bi bu dee def salaatu googi benn jafe-jafe du rëy ci moom, benn jafe-jafe du diis ci moom, benn jafe-jafe du metti ci moom. suñ borom da koy defal waxtu nekk dalu xel ak dalu xol. salaatu saada nag ab yoolam rëy na lool. Yuusuf ibnu Ismaayil an-Nabhaani wax na ci téereem bi tudd Saadatu Daarayni ne salaatu ala nabi googi muy salaatu saada boo ko waxee benn yoon mel na ne julli nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn téeméeri junni yoon, maanaam 600,000 fois. kon salaatu googu darajaam rëy na lool, kawe na lool. waaye boo setantalee salaatu gi sax ci boppam, maanaam maanaa mi, da ngay gis ne darajaam amul yamukaay. ndax mi ngi naan maanaam ci biir salaatu googi, yow sama borom maa ngi lay ñaan nga julli ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu tol ne xamuk yàlla, julli goo xam ne day sax dàkk fii ak nguurug yàlla gi mi ngi sax. te bokk yi leer na naññ ne xamuk yàlla, maanaam xam-xamu sunu borom subhanahu wa taala amut fu mu yem, maanaam amut limite. nguurug sunu borom gi tamit du jeex mukk, day sax dàkk. kon mën ngaa wax ne boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli googu di salaatu saada, def nga ay salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yu dul jeex ba faw. maanaam boo ko doon lim mënoo koo lim ndax amul yamukaay. salaatu saada bokk yi day def jeexital lool ci ki koy def. Yuusuf ibnu Ismaayil nee na salaatu gi boo ko dee def junni ci bëccëgub ajjuma walla ci guddik ajjuma di nga bokk ci ñiy texe àddina ak alaxira. waaye nag bokk yi ku mu neex mën naa tànn lim bu ko jàppandi
mu di ko saxal bés bu set maanaam lim boo xam ne rek dana ko leer na dina ko mën a saxal ndax jëf ju baax ju ne jëcca sax moo ca gën maanaam lépp lu baax rek lay sax moo ca gën boo ca tànnee sëb lim bi nga xam ne jàpp nga ne war nga ko mën a saxal bés bu set la ca gën tamit mooy nga di ko def ci waxtu yu barkeel yi ci lay ëppe jeexital maanaam ci lay jeexital yi di ëppe ci lay gën a gaawe lu ci mel ne gannaaw julli juróomi lu ci mel ne guddi maanaam ca ñetteelu xaaju guddi gi maanaam jëm fajar kon mbokk yi salaatu gi xam naa dañ ci yem foofu ndax kenn mënta wax lépp waaye dañ ko doon indi rek ngir mbokk yi mën cee jariñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin